jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin sëñ bi tàmbalee ko ci wax ni yoon wu jub yi nag mus la dañ ñi ci gannaaw di ko jëlee ci ña leen jiitu woon ca jamono depuis jamono yonente bi sahaaba yi jëlee ko ci moom taabi wax ni jëlee ko ci sahaaba yi ñi leen topp jëlee ko ci ñoom noonu la continuer dox ba ci jamono yi Junayd radiyallahu anhu Junayd nag moo mottali matuk ab doxam mu mel ni jamono boobu lañ daal di am nag ay yu ñu dëppoo ci leerale ko seeni yëg-yëg ak seeni mbax muy li ñu tuddee istilaah la ko arab te mooy waxin yoo xam ne dañ ci leeral lañ bëgg a leeral am ay symbole ay seen junj bopp seen romansi bopp ak it nag ay awraat yoo xamante ni dañ ko jagoo dañ koy tartib dañ koy toftale ci ay waxtu yuñ ko war a def ak daje nag ci ay sëriñ dajaloo ci ay kilifa yu bokk ci ñoom yoo xam ñu leen di yar ci seen i itte ci mboolem nag goxi islam yi ñu waxe seen yëg-yëg nag rëdd it yoonu tàggatu yi ñuy jaar ngir tàggatu ci tasawuf ba am ci ab cër tëral it nag teggin yi war a dox ci diggante murid bi ak sëriñ bi koy tarbiya indi it melo yi sëriñu tarbiya bu mat sëriñ bañ war a roy sëriñ bañ war a roy ci moom ñu andi ko mu war a doon ko ak xam yàlla te amul mat doon jëmm joo xam dañ koy kasfu mbiri jamonoom ak nit ay nitam nit ñi mu jamonoonteel mu doon jëmm joo xam di jikkoo jikkoy matuk jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax melokaan sëriñ boobu daal wax ni saa bu ko taalibe bi gisee nag la war diggante moom mooy mu jox ko ab nosam te wàccandiku ci ay loxoom topp ko noonu nag la sëriñ si tàmbalee di feeñ kilifa yu mag yi murid dajaloo ci ñoom ñu sàkk lu baax daje ci ñoom ñu di leen jëriñ di leen yéege ba bañ àgg ci xam yàlla mu jëlee ci ay xam-xam yu leer yoo xamante ni nett duñ ko seeni barke ak seeni jaxit it feeñ ci ñi taqoo woon ak ñoom ñu leeral it ginnaaw bi teggin yi war a dox teggin yi nit war a tegginoo teggin it dugg ci tarixa bi delloo ko ci cosaanam ci alxuraan ak sunna te loolu mooy seen mbir ci mbooleem seeni jëf ak seeni wax ak seeni xaar la ci jëkk mooy jaayante teggini jaayante nga fab sa loxo teg ko ci loxo ki ngay jaayanteel jël kóllëre ci moom ñu di ko royee nag ci jaayante gi saxaaba yi jaayante nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bay'atu ridwaan ak it royee ko it ci ak it jubloo jëfe it aaya bi wàcc ci alquran wax ni inna alladina yubayi'unak innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim mu ni wér na it ci xibaar yi ni daanañu fab seen loxo di ko teg ci loxol ki ñuy jaayanteel di ko teg ci loxol yonente bi alayhi salaatu wasalaam wér na it ci xibaar yi ni yonente bi dafa jaayanteel Ousmane teg benn loxo bi ca ba ca des wér na it ci xibaar yi ni yonente bi Salamatul Akwa dafa jaayante ba noppi mu ni ko jaayante waatal mu def ko mu defaat ko ba muy ay yoon te loolu ku ne xam ne mbóoti nekk ci biir la loxo ba muy teg ci loxoom di jaayante mbóot la ni kon bu dul loolu ku ne xam na ni yonente bi du wax ay neen du jékki-jékki di ko defee ci ay neen ni tey ku ne xam na saxaab bi yu ba it du naafeq ci ak jaayanteem bu jëkk ba tax muy aaj ñu di ko baamtu kon am na mbóot mu ci nekk ci dollikuk nag yaatuk réew islam yi ak néewuk sëriñ soos yi ci gox yi buñ leen nattalee ci njës dañuy néew seeni sëriñ ràññiku lool
ràññiku ci yeneen sëriñ si ci des nga xam ne dañuy jàngale yem ci. bokk nit ñu jëkk a siiw ci kuréel boobu yi ci tarbiya ci himma ci ñooñ 5e siècle muy Cheikh Abdul Qadir Jilani ci jëkk a feeñ ci kuréelu tasawuf di tarbiya ci itte ci la bokk wala bokk ci moom lañ jëkk a xam mu jóge fi mu ak Cheikh Ahmad Rafaa yi ca ñu feeñ ca Mashriq ca penku ci sowu bi Cheikh Abul Hasan Ashadali ak Abu Madiana ci ñi fi jëkk feeñ lañ bokk loolu moo wéy di dox ba ci mujjug 12e siècle fukkeelu xarnu ak ñaar tariqa tijaniya feeñ ci loxol Abul Abbas Cheikh Ahmad at-Tijani radiallahu anhu ci al maghrib al aqsa ca sowu jant ba gën a sori. Qadriya tariqa Qadriya feeñ ci loxol Cheikh Sidi Moussa Konti yi moom itam ci Sahara bi la dëkkoon as-Sahara al-Kubra. ñoom ñaar ñu bokk benn xarnu buñ feeñ ci ñoom ñaar ñu nag jële ci ñoom ñaar ñu nag ak seeni taalibe ci la yooni way tarbiya yi tasaaroo ci biir Soudan ci muy mujjug muy fii ci sowu jant ak ci Sahara ci Sahara bi noonu lañ demee ba waaye nag ku mel ne Cheikh Tijaan moom radiyallahu anhu dafa beru yor tariqa boppam jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaare ko ci kashf wal ilham amit wérdu boppam wu mu féete woo xam daf ko jego bu dee ku mel ni Cheikh Sidi Moussa Kunti moom mu wax ni moom itam mbóoti tarbiya ci yoonu xaadir ci moom la teere ci moom la sosi mu ni moom nag donte eggoon ni ci martaba bu war a jël ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam it masta wéetoo jagoo wérdu boppam jamono bu ne rek wérdu Cheikh Abdul Qadir Jilani daan jox ay taalibeem di ko jox ay muritam waaye nag ci isnu xaas la ci am ndigal ndigal lum jagoo lu jóge ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. barke feeñ lool ci ñoom ñaar ñooñu feeñit ci ñi leen topp mu wii nag di dox ñuy dox noonu ci yoon wu jub woowu yi ñoom turuq sofe yuy jote feeñ ba ci mujjug fukkeelu xarnu ak ñett dugg ci njëlbeenug fukkeelu xarnu ak ñeent leer yi tàmbale dal du si géeji tasawuf tàmbale tekkeeral waaye li wa drapeau islamique tàmbale di jaayu ndijoo rek càmmooñ mënta dal amut benn kàttan gu leer gu ko mën a téye gum sukkandiku ndax yàqu-yàqu yu bari ak bidaa yu feeñ ak xëccoo guñ doon xëccoo ak kilifteef ak àdduna li daal moo tax dem nañ ba daanaka diine islamique am jafe-jafe waaye bu mu tollee foofu rek la suñu borom dogalal islam nag ku ñëw yëngalaat leer gi mu gën a jolliwaat mu jël drapeau bi gësam ko daal di tasaare mbooloom kéefar ak kàccoore daal di pënd bi muuroon kanam gu islam it mu fomp ko ba mu set wecc kooku mooy kan Cheikhul Xadim radiallahu anhu mu doon jëmm joo xam ni fii ci soowu jant bi turam wooyu muy Cheikhul Xadim daakente woo kenn du ko xëccoo ak moom mu delloo si nag tarbiya ci béréb ba mu dëkkoon daal di taxawalaat ponk yi ba mu leer teg ko ci kaw keno yi mu teg ko ci kaw fondation bu leer mu fees aw turam nag fees dell àdduna mu liggéey bu jëm ëllëg ba am ci yool bu mag ak jëf ju ñu gërëm mujj nag bu ñu ne sëriñ bu mag bi daal fii ci réew yii ci ñi mu bokkal bu ñu ne sëriñ mag bi xel yépp ci moom lay dem menn xel du xëccoo kenn du xëccoo ci biir xel yi kenn du xëccoo ak moom menn xel du xëccoo ak moom tur woowu muy bu ñu ne sëriñ bu mag bi daal xel yépp ci Cheikh Xadim la dem radiyallahu anhu muy mbir moo xam nag moo gëlëm loo borom xalaat yi ñu bokkul ci diine ji
boroom xel yi ak boroom xam-xam yi ñu bokk ak moom diine it di yoqamtiku di xool jagle yooyu lan moo ko may ak lan moo ko may mu tiim képp kum jamonoonteel tiim it ña ko jiitu woon lan moo ko may loolu. sëriñ bi si wax nag xeemeem ma tontu càkkutéeful koo xam ni mënumaa wuteeg moom moo ma indi ci moo ma joo ci ma tëral jumla yi may tëral bëgg cee waxtaane lenn ci li sëriñ bi ràññi koo tàmbule ca ba mu nekkee ci ak tu tànkam li mu ràññi koo ci jikko yu kawe ak itte ju kawe ak gis bu jub ak xalaat bu xóot ak nammeel gu dëgër gu mel ni weñ ak xeeb lépp lu mu wuuteel lu bokkut ak li muy dund te xam ne di rekk dëgg xeeb gi muy xeeb lépp lu loolu mu doon mbir yu kawe doon jikko yu taaru yoo xam ni xolu ñaari way juróom la ci jëkk moom ak mbokki bopp ñi ko jege duwal caa moomee bépp xol bu ko xam ak képp kum tombee sax nga dajeeg moom képp rek ci ñu ko mag jiitu woon ko ci kilifteefu diine ak àdduna ku ko gis rek sa xol wëlbatiku toppi ko loolu nag la siiwee depuis mu doon tu tànk nekk ci kanamu way juram kenn mës sa jaxasoo ak moom te du dolliku nga ak doyloo sa diggante ak moom te sax dootoo mën a téye sa bopp ci wama topp ci ginnaaw loolu daal ci la doxe ak tu tànkam ci la màgg ay àndandoom it àndeek moom ci noonu yi kenn mës sa jaxasoo ak moom te ba mu feeñee ba niñ ko mujj gisee te du jaaxal na la ku mas a jaxasoo moom sëriñ jaaxal na ngir li feeñ ci moom loolu nag yàlla xam waaye xañ na li feeñ ci dëgguk li muy dund ak jafandu gu dëgër gu mu jafandu ci ak ngëmam ak yanu gu muy yanu bépp coono ngir wàllu boo xam dine ko waral ak nag waxtu yépp mu jaaxal ko ci sax ci ak njub ci diggante warteef yi ak yi ñu sopp ak dëddoon lépp lu dul lii mu nekk dëddul gu dëggu koo xam ne sax dañ ko moñaale man daal di jëmm joo xam dañ ko bind mu doon kiimaan ci xaqaayiqi islaam waaye doon it kiimaan ci makaarimul axlaaq. kan mooy Serigne Touba. Serigne Bachir wax ne mooy Cheikh Ahmad Bamba di doomi Mamar Jaara di doomi Mamar Anta Sali muy doomi Mam Balla ma nekkoon ngay di doomi Mamaram mi wàccoon Jolof te Jolof nag mooy cosaanul réewi wolof moo ko fondé ni ko boroom xam-xam bu mag di Sëriñ Mbàkke bu sa leerale. Sëriñ Touba mi ngi gane àdduna ci wàllu 1270 ci gàddaay gi tolloo ak 1853 ci juddug Isa alayhi salaam. baayam bi Maamar Anta Sali nag dafa nekkoon boroom xam-xam di doon ko dégg fiq doon boroom xel moo xamante ne jullit yëpp nangu lañ ko jiital ci seen kanam boroom xam-xam it muy umaraaw yi tam mooy damel yi buuri Kajoor yi bëgg ko ngir liñ seetlu ci xam-xamam bu wér aku sàmmoonteem xamit ak dëggoom ci aw làmmiñ ak atteem bu jub. Maam Mor Anta Sali nag mi ngi yaroo ci Mbàkke Bawal nag mooy Mbàkke Bawal gi nga xam ne maam Maharam moo ko sancoon dëkkal fi ñenn ci njabootam damel ba ñuy wax Amari Ngooni moo ko dogaloon nekkoon damelu Kajoor ak Bawal mu wax ne dafa nekkoon ku bëgg borom xam-xam yeeg ñu baax ñi di leen muñal loo xam ne sax nag néew na ku ko mën a muñ mu ne daan def saabu ko borom xam-xam bi gënee moytu gën koo bañ sax mu gën a xër ci jege ko ak dalal xelam. seen néeg ci néegi buuri Kajoor néeg bu siiw la te mooy néegu géej bi mu bokk moom Amari Ngoone mu ni ñoom kilifteefu Kajoor ñi ngi ko jël maanaam ñi ngi doon kilifay Kajoor ak Bawol luy toll ci diirub téeméeri at ak ñeent fukk yëlef nañ ko Kajoor ak Bawol téeméeri at ak ñeent fukk yooyu nag dina am ci diggante bi ay at yu néew yoo xamante ni
dana am ñeneen ñu bokk ci néeg yi ci des ci waa nguur gi ñu leen di not yilif waaye ñoom daal seenu yilif ñoom néegu géej boobu mu bokk daal moom yilif nañu Kajoor ak Bawol lu mat téeméer ak ñeent fukk. ñoom ñooy buur yi mujj yilif ci néegi nguur yi ci ñaari dëkk yooyu muy Kajoor ak Bawol waaye nag ñoo ci gën a yaatu it ak kilifteef gën ci takku rafet politique. ki jëkk ci ñoom buur yooyu mooy Lat Sukaabe ka ca mujj mooy Sàmba Lawbe. Lat Sukaabe Ngoone Jeey mooy ki jëkk ci néegub géej ci ñi falu ci néegu géej bi ci boori Kajoor yi Lat Sukaabe Ngoone Jeey moo ci jëkk ka ca mujj mooy Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe nag jarbaatu Lat Joor la. tubaab yi bi ñu jëkkee yëlef réew mi lañ ko faloon ginnaaw bi ñoo ko rey ngir juyoo gu am seen diggante ci njëlbeenug 14e siècle. sëriñ bi wax ni lii may bind sax nag jumle yi nag bokkul sax ci li mu tax a jóg waaye li tax ma indi ko fi mooy ci kanam tuuti day am lu fi gaar loo xam ne day aju ci politique gu réew mi ci jaar-jaari Maam Mor Anta Sali mi wayjur sëñ bi ngir ab àttekat la woon te àtte ak politique boobu ñoo ànd ak lii ñoo ànd moo tax daanaka may tudd lii ak it li ma war a andi ci kanam tuuti ci leeral ci ni sëñ bi daan doxee ak buur yooyu di tar lool ci seen kaw safaano lool ak ni muy doxee ak jullit yi muy ak nooy te loolu mooy li yàlla mooy li yay mooy li war a nekk ci diggante nit yàlla yi ndax noonu la suñu borom diglee ci alxuraan ni azillatin alal muminin aizzatin alal kafirin te mooy dañuy nooy ci jullit yi waaye doon ñu jàgg ci kaw yéefar yi. mu ne waxoon nañ ci gannaaw ne way juru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali mi ngi dëkkee woon Bawol doon boroom xam-xam boo xam ne mi ngi jëlee xam-xamam ci laxasoon dem ca jàngukaay yi ci Njàmbur dafa laxasoon dem Njàmbur jàng ji ko fa. Njàmbur nag mooy wàlle gi gën a magee ci Kajoor goo xamante ne jullit yi ko dëkke mu jànge woon ci ku ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci Kokki mu bokkoon ci boroom xam-xam yu mag yi ni ci ay maamam bokke woon. sunu néeg bu siiw la ci néegi xam-xam yi néegi boroom xam-xam yi Kajoor yi ak mboolem Sénégal sax nag tàmbale ci seen maam Moxtaar Ndumbe ba foofu yi ñu toll rek këru xam-xam la këru diine la. mu ne maa ngi date woon sax ju gane àdduna ak Moxtaar Ndumbe moom akub dundam ci ñaari bayit wax ni fi jay xashin min hijratil muxtaari mawlidu jaddi kokkihil muxtaari wa umruhu jadan yahullu ilma aw rasa xisban wa afada gunma. mu ne ci atum ju nekk téeméer ak fukk ak ñett ci gàddaayu yonent bi ci la seen maam Moxtaar Ndumbe juddu. ab dundam nag mi ngi toll woon ci jadan yahullu buñ ko boolee mi ngi toll ci juróom fukki at ak ñett la dund. ab dundam jadan li muy tekk mooy ab taw la yahullu boobu dina dotte ilman xam-xam aw waame la wuy dotte xam-xam boo xam dina maye naataange di maye am koom boo defee buñ boolee baat yooyu nag jadan yahullu jooju mu li muy tekk mooy 53 ans la dund. lii gën a not ci sama jot nag mooy xam-xamu naxu dafa doon jàng Maam Mor Anta Sali ci Kokki mook nijaay sëriñ bi di sëñ Bousso bi ndax gis naa ak xasida goo xam ne kenn ci ñoom a ko def di ko taggee seen sëriñ boobu yi ci ginnaaw bu mu jeexalee ab téere ci naxu téereb naxu boo xamante ni Ibnu Buuna moo ko talif Muxtaar Ibnu Buuna moo talif téere boobu ñu jàng ko mu jeex mu def ci ay bayit di ko ci tagg. téereb Muxtaar Ibnu Buuna boobu mi ngi ko woyoon ci tasxiil nag ab téere la bopp Ibnu Malik moo ko talifoon tudde ko tasxiilul manaafi' tasxiilul fawaid wa takmiilul maqasid te mooy jàpp ndal ay njariñ ak mottali ay jubluwaay. Ibnu Buuna wooy ko tudde ko aljaami bayna tasxiili wal xulaasa. gannaaw bi la sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee Kokki googu dem Saalum jànge ci sëriñ bu mag bu ñuy wax sëriñ Mouhamad Sall nag ci waa Bamba la bokk. mu ni li ma gën a séntu mooy la ëpp ci fànn xam-xam yi fa la ko jàng muy tawhid ak fiq ak yeneen
mu doon sëriñ boo xam ni ku ñu daan jiiñ ak wilaaya la mu doon boroom xam-xam mu daan jëfe xam-xam doon ku ñu doyloo doon ko maandu doon ko jullit yi ak caddo yi wormaal mu doon ko siiw mi ngi faatu nag moom sëriñ Bamba moom waaye bàyyiwul ak njaboot ña bàyyi ak njaboot daal mooy ay mbokkam yi mbokkande ak baay dëkkam boobu ñuy wax Bamba nag moom lañuy askanale turu sëriñ bi ngir nu mu toll ci Mamadou Anta Sali moom sëriñ boobu loolu it mooy aada yi waa réew mi ngir dañuy fab seen doom di ko tudde seeni sëriñ ak di ko tudde seeni wayjur loolu mooy aada ji moo fi doon aada ci réew mi dafa jëkk bi mu jàngee fànn yii nag ba matal ko moom Mamadou Anta Sali ci la daal di beru nag tàmbalee jàngale daal di siiw lool nag mu mel ni dafa doon barkeb sëriñam soosi wet gu ne nag dongo yi di ko fa bàyyi ko ñi jóge Saalum ñu jóge Kajoor ñu jóge Bawol ñu jóge Njàmbur ba ñennat ci doom yi ña ko daan ñam daan jànge ci ñoom sax am na ci ñu ñëw di jële si ci moom xam-xam ma di ci tudd rek ku ñu wax Masamba Mariama mi nekk doomi Masamba Anta Thié ba mu doon jànge ci moom naxu ca Kokki kooku ñëw ne ci bokk na ci ñu doon jànge ci Mamadou Anta Sali ba mujj doon borom xam-xamu naxu bu mag doon borom xam-xamu luga te muy làkku arab bu mag gis na def na sax ay leeral yu mu leeral ci alfiya Mamadou Anta Sali lu ëpp ci ab dëkkam mu ngi dëkke woon fa ñuy wax Nja nag fa la ay nijaayam nekk mu dëkk ka ca mage ñu di ko wax ka ca mag ci ñoom ñu di ko wax sëriñ Ahmadou Binta Kan foofu la ëppoon lu mu nekk daan jàngale moom Mamadou Anta Sali Ahmadou Binta nag mook soxna Anta Sali mi wéy juróom ñoo bokk ndey ak baay mu nekkoon boroom xam-xam bu mag di ko wegu di ko am ak mokkal doon ko amu xereñ Nja nag mi ngi ci wegum ëttu Mbàkke Bawol gi moom la ñuy tuddee xuru Mbàkke jamono bi ñu toll nii noonu lañ fa nekkee ba ni ma ba feeñe ca Saalum xeex ak caddu yi not leen xeex ak buuri Kajoor yi dameeli Kajoor yi ak Jolof daan woote diini islaam moom sëriñ Maba moomu waaye nag mu dal di ginnaaw bu mu leen noté it ba tey mu teg jullit yëpp rawatina sëriñ seeg borom xam-xam yi ngir ne ñëpp gàddaay fekk si ma Saalum loolu nag desoon na ci ñoom lool desoon na ci ñu bari ci ñoom sax la jubloo ndax dañoo gën a tàmm ak dal ak noflaay ngir li doxoon seen diggante ak dameel yi ci jàmmoo ak kóllëre waaye ma bàyyi jàpp na ne moo nekk ci dëgg rek dëgg moom jàpp na ne moo nekk ci dëgg ngir dafa doon tiit kàccoor yooyu di songu sëriñ seeg borom xam yooyu di fayu ci ñoom ngir li mu leen not gañe leen tax mu ne daal ñii mën nañoo fayu ci ñoom kon loolu taxoon mu di leen jox ndigalul ñuy gàddaay jëm ci moom foofee ci Saalum moo tax ñëpp daal di toxu ànd ak Maba ba mu des koo xam ne li ku gàllankoor mooy tële te ku tële bu mën a demit dana la day jël sa njaboot jëlaal say doom say waa kër ak say doom yóbbaale bàyyi la fi yow képp loolu nag bokk na ci li ko ñu bari doon critiquer waaye nag mënees na ko jéggal ci lu bari ci lu mu def ci njuumtey politique ak ñàkk a teey ak ñàkk a diisoo ngir moom dafa xeroon rek ci taxawal diine ak ñoŋal diine ak ñoŋal waa diine waaye nag li ma dégg mooy moom doonutoon borom xam-xam ku géeju lool ci xam-xam ak fiq te it du woon ab politicien xamut politique daal moo tax li ñaan suñu borom mooy mu jéggal ko ay rëcc-rëccam yal na ko suñu borom fay aw yiw ndax yëkkati na drapeau islam dundal it diine liggéeyal islam liggéey boo xam ne daal bu fekkee am na ay bit li gën a yàlla moo ñu bañ a tudd ayibam yooyu ci peggu yooyu mu def mun nag ci bi muy dajale mbooloo mi jëme leen Saalum moom Maba ci la romb Mamadou Anta Sali jël ko bi mu ko jëlee jaar ca ngay fekk fa Maam Balla booba mi ngi jege juróom-ñeent fukki at ba ko yóbbu waaye mu gàntu ngir mag mu ñaan ak njëgal la ngir ne day mag dafa jaar Nja jël Mamadou Anta Sali jaar ngay bëgg a jël Maam Balla boobu fekk Maam Balla ngi toll ci ay juróom-ñeent fukki at mu sàkku ñu jégal ko ngirug magam jamono boobu nag sëriñ bi mi ngi woon Jolof ànd ak nekk ca nijaay ooy juróom nijaay Maam Jaara jooju muy sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe mu ni sax sëriñ bi ci boppam moom wax xamal ne ma Mamadou Anta Sali ba muy nekk Nja ginnaaw bu sëñ bi feree am soow la ko yóbbu foofee ca bàyyam bu ndaw boobu ginnaaw bu ñu toxoo Mbàkke Bawol ba nekk Nja nga xam ne ginnaaw bu mu feree la ko Mamadou Anta Sali yóbbu foofee ca nijaayam jooju nijaay
maamam jooju te mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe mun loolu sëriñ bi ci bopp moo ma ko wax. foofu la nekk ba mat dal mu dalal ko ba mu mokkal alxuraan mu noppalu moom sëriñ boobu mu nekkoon di nit ku baax di ko am xam-xam di ko am diine. bokk na ci li ñuy rafeti njortu ci moom ci wàllu gaat nga li ñuy wax gaat nga te yonente bi alayhi salaatu wasalaam doonoon na ku bëggoon gaat nga gu rafet. bokk na ci li ñuy rafeti njortu la wax ni bi muy faatu mi ngi doon bindub kaamil boo xam ne dafa tàmbalee ci kaw ak ci xaaju kaw bi ak xaaj bu féete xaaju ñaareel bi moom la ñuy wax xaaju kaw xaaju suuf tàmbalee baqara tàmbalee kaaf di def saa bu bindee ba xët wi àgg diir bi muy xaar ngir mu wow loolu dafay yéexal liggéey bi tax di daal di tàmbali di bind ca xaaj bee noonu lay bindee ngir rek bañ a sànq waxtu wi ci di xaar kayit yi muy fendi waaye mu ni bokk na ci li ñuy rafet njort ci moom de dafa tombeek bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci aaya bi ci xaaju kaw bi mi ngi ci tombeek aaya bi wax ne wa amma alladina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun te mooy fii suñu borom di wax ne ña nga xam ne seeni kanam weex na de danañu sax ci yërmande yàlla ñoom. ci xaaju suuf bi te mooy xaaj ñaareel bi ci muy tàmbale kaaf jëm suuf mi ngi ci toll ci ashaabul jannati yawma idin xayru mustaqarran wa ahsanu maqila. loolu lu ñuy rafete njort la ci wàllu gaat nga bu rafet ci moom te mooy waa aljanna day ci bis boobee ñooy ñi gën ab saxuwaay te ñoo gën a taaru ab am kendal. gannaaw bu sëriñ boobu noppaloo muy Tafsir Mbàkke Ndumbe ci la sëriñ bi dem nag ci nijaayam ci lañ ko yóbbu ci nijaayam sëriñ bu soobe mu doon imaam ju am xam-xam doon ko boole diggante ak sell ak nite ak yewute ak njàmbaare ak kóolute ni ko woykat bi waxee ni jamaa shajaata wal xudua li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihraabi boole na ak njàmbaare ak toroxlul borom ab mihrab ci mihrab nag dara gënu koo taaru. noonu la demee kon li sabab sëriñ bi dem Saalum mooy bi ma ba toggee jullit yëpp ci ni leen nañ gàddaa ñëw Saalum fekk ko fa. dafa sàkku bi mbooloo mi dajee dafa sàkku ci ñoom ñu tànn koo xam ne sarti mu doon mufti daal dana daje ci moom bañ ne cell mu xelal leen ni leen sëriñ Bousso bi doy na ko ci bu fekkee nangu nañu ko ñu ñëpp ñu dëppoo ci nangul ko loolu moo sabab ñu woo sëriñ Bousso bi mu ànd ak sëriñ bi ñëw Saalum ñu am fa nag ay at ñoog Maba ci biir at yooyu Maba xeex na ci waa Kajoor gañe leen ndax tawfeex ji ko suñu borom defal mooy indi gi mu indi Lat Joor ci loxoom ngir Lat Joor jamono yi da doon révolté di bëgg a foqaat ci nguur gi ci loxol Maajooja mi ñu faloon mu nekk dammeelu Kajoor Maajooja nag daa bokk ci néegi yàgge ñoom ay néeg lañ daan def néeg diggante néegu géej ay dëngéej jax réew léegi nag Maajooja ci néeg yooyu jiitoon ñi jikkoon a falu ci la bokk Lat Joor gis ne ay mbokkam ñoo fi mujj falu tax mu jóg di xëccoo ak moom nguur gi Lat Joor nag mooy gën a dëgër ëpp mbooloo ngir ab néegam buur yi mu bokkal nekk dañuy def Kajoor lu toll ci téeméer ak ñeent fukk kon kooku di dëgër kër nga foofu Maajooja gis rek ne moom moo gën a yaay ngir moom waa këram muy néeg bi mu bokk ñoo fi jëkkoon di falo ñu jëkkoon moom nguur gi bi Lat Joor jógee nag taxaw di xëccoog moom yi nga xam ne moom lañ faloon dammeelu Kajoor jamono boobu mbooloo mu bare bay jóg ànd ak moom ngir nguur gi bi mu jógee ci seen loxo dafa yàggul noonu boobu loolu moo waral sax Lat Joor gañe ko ay yoon sax ba ni Maajooja demee ci tubaab yi sàkku ci ñoom ñu dimbale ko bañ ko dimbale ci guerre bi nag ci lañ gañe Lat Joor mu daal di daw dem Saalum bi mu duggee suufu Saalum Maba yabal ay ndaw ñu gàttandu ko xamal ko ne ko nee na du la mën a nangu accepté la mukk te dangaa jébbalu ànd ak moom yaag sa mbolo ñu xam ni pexe amul moo tax ñu jébbalu ànd ak Maba waaye loolu it aw yiw la ci Lat Joor ndax sax na ci islam boobu ci jébbalum googu yàlla it ginnaaw bi jox na ko nguur ga mu doon xëccoo na mu ko bëggee woon ci ak dal te it mbooloo mu bari dañuy jébbalu ngir moom ñuy ñaan suñu borom kon mu fayal nu ko aw yiw. mu ni ci daje gi ñu daje ci Saalum nag
ci la giir ñi xamante ba may kilifa yëpp feeñ foofu la mayu Maam Mor Anta Sali feeñ mu raw leen lool ci rafetuk jàngale ak dëggu fiq wérug fiq akuk dëggu mujj nag mbooloo yëpp nag daje di fa daje ñii di sàkku ci xam-xam ñii di laaj si lu jëm ci seen diine Lat Joor am ci moom cofeel lool lépp mbiram lu lépp ci ay mbiram mu daal ko laaj ba ak xaritu dox seen diggante ba may ko bokkam mu jigéen doomu baayam loolu lépp nag moo ba mi ngi nekk ci biir kàttan gi rek mi ngi am doole lool ba dogal suñu borom yóbbu ko ci mu songu waa Siin mu doon dëkk Siin nag dëkk bu tuuti xaj na sax li ko yóbbu ci woyofal gi mooy xeebu gum xeebu ci moom moo tax mu song ko ak it dafa tàmmoon a not lool rek ndax boobu not na Saalum not Jolof not buuru Kajoor ak armée bi yëpp nekk ci suufam nekk ci ronam ci ron kilifteefam moo tax rek mu songe ko kàttan boo xam ne sax waa Siin waruñ ko mën a leen waaye nag doole jëpp nag taxul rek mu ànd ak nos dafa organiser wut dal bi mu nos wutit ñoom ñu ngi waajal ba jekk ngir fas yéene dee ba jeex tàkk ñoom itam maa ba jiitu di dox arme bi topp ci ginnaaw amuñ lu may daal dégg rek kën yi tuy ji mel ni bu la ko waxati nit ñi di wadd di rot ne xobi garab yu wow loo càll meer romb ñu jam ko jam-jam yu bari muy nàcc yaram bépp fees del ak i góom di nàcc ak i deret di nàcc mu wóor kon day dee rek waaye ndax daw moom xelam xalaatu ko boobu mu continué rek daqaw fasam di défendre boppam ak doole ba ñoom daanu jaakaarloo ak ñoom waaye wóor leen ginnaaw beneen kenn ci ñim àndaloon sax ñëw na ngir bëgg a wëlbati kanam gi mu jëm xibla mu juñu ko ne ko bàyyil ngir di ragal dina loolu day nuru xeetu daw ab xare ndax bu fekkee kanam dafa jëblu feneen fu ci fi xare bi nekk rek day mel dafa daw moo tax mu gàntal loolu moo tax ci noonu la faatu arme bi daal di dagg tëgg boor dem seen daw waa Siin dellu Siin loolu daal mooy mujjug ma ba bi mu faatoo nag ñi ko wuutu ñoom dañoo continuer di wattu li mu jotoon a ubbi rek ci Saalum waaye foofu rek la ñu yem nag Lat Joor nag ci noonu la delloo Kajoor te fekk ensemble ba nekk Kajoor nga xamante ne ñooy falaka folli ñoo folli Maajooja xalaata fal Lat Joor moo tax ñu woolu ko tubaab yi it diir bu Maajooja sàkkoo ci ñoom mu dimbali leen ñu dimbali ko ba mu dàq Lat Joor boobee lañ daal di am ab cër ci ensemble bi nga xam lu ñuy defar te dañ ci waxtaan ak ñoom ci noonu lañu waxtaan ak tubaab bi te dañu bëggoon fal Lat Joor ñoom dara ñëw leen ñu ne waaw loolu ki benn problème léegi moo tax ñu woo Lat Joor mu ñëw ñu fal ko folli Maajooja mu des fay at nag ba ak juyoo am diggante ak tubaab yi ñu ray ko daal di téyel réew mi seen bopp ginnaaw buñ ko rayee daal lañ nekk nag di yilif réew mi bu wóor nag di doxal bii Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal lool la jël loolu Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir rek mu def ko cëslaay di jubbantiku ci moom ak mu di ko dimbalee ci wàllu diineem yoral ko it àtte bi ndax gisul kenn ku ko doyee ni moom loolu Lat Joor moom la waxoon moom la sàkkoon ci Maam Mor Anta Sali Maam Mor bi mu xoolee gis na ci war-waru laabiire gi war diggante nit ak jullit ak moroom jullitam mu yaakaar ci yool bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni waxoon Seydina Ali ni ko yàlla génn ci yow kenn képp nag nga xam ni moo gën ci yow adduna ak li ci moo gën ci yow way xonk jurikat yi mooy alal yi gën ci alal yi daal loolu moo ko gën moo tax mu ànd ak moom mu dogal ko suuf ci wetam ñu di ko wooyee Pataar ci wetu Cilmaxa la nekkoon mu suuf soosu Pataar la ko daggal mu nekk fa di àtte di nekk ci dëkkam bu àtte jotee mu ñëw àtte si bu noppee delluwaat nekk ci lam nekkoon muy jàngale ak di tontu laaj yi aju ci diine li lépp nag sëriñ bi mi ngi nekk ci peggu woy juróom boobu yi muy Maam Mor Anta Sali ku ne xam na ni sopp yu mel nii faaw mu bàyyi jeexit ci xelum ku ñëwee ni sëriñ bi du ko bàyyi ci rek mu romb jàll noonu du ko romb dina fokk mu xalaat ca gëstu ca kon xam nañu ne mbir yii fi romb sëriñ bàyyi ko noonu rek mu jàll dem fokk mu xool dëgg la ko waral xalaat sew-sew ya ca am ndax
li muy bari bari kat weesuut ñaari mbir yi mbaa benn mbir bëgg a note ak bañ ko la not bëgg yëlife bañ ko yëlif bëgg kilifte bëgg yëlife ak bañ ko yëlif ñaari képp moo fi indi coow li mu ni boo xoolee kii di Maba gëm-gëmam moo ko puus ci mu war a jëfandikoo doole ngir tasaare gëm-gëm boobu ñee it ay aada képp lañ doon xëccoo kii diine la doon xeexal ñee ay aada lañ doon xeex muy sama maam fi nekkoon nii lañ daan doxee kuñ kenn du ko fi soppee wax jëpp foofu nekk Lat Joor maa ji lañ soq di bëriwul loolu sama maam dafay yàgg loolu kon maa nii la war doxe ak nii dara war ko jë soppi kenn dee man waa ci kër ay kër nanga kay diine rek diine dal ak aada biñ nekkee ci xëccoo yooyu nag am benn force jàmbur bu am doole te yeew bu leen bett fekk ñu tasaaroo doon ay kuréel seeni pas-pas sax xaw a wàññi ngir coono yu bari xaajale ko yaatu lool ba nit ñi sax tayal ci ñoom bañ ne ngii ja sax force bu bees bii muy tubaab yi sax ñëw yëlef leen léegi ndax nit ñi am jàmm loolu am na sax ñu ci dox sax ci loolu nag ngir sàkku ci tubaab yi ngir ñu ñëw daal foqal ci nguur gi nii noonu nag la tubaab bi ñëwee foqal ci lépp ci loxo yi ñëw ñi nag mbir mu ne mu delloo ko ci teg ko ci palaasam ci la nit ñëpp nag delloo ñenn ñu ne dellu ci seen baax ku ne xam na ni sëñ bi famille bi mu bokk ay sëriñ yi diine lañu xawuñu woon lu jàng ak jàngale sëriñ bi it mësta dañ di sax ci ñaar yooyu yi muy jàng ak jàngale diir bu gàtt boobu nag soppiku yëpp jaar na fi romb ko muy gis muy ñii di yëkkatiku ñii di daanu ay nguur sosu ci kanamam ay nguur daanu ci kanamam mu màgg nag ci diggante bii di xool jële ci nag ab xam-xam bu wóor ak bu setantal ba loolu mu woyofal adduna ci moom mu ko woyofal adduna lool mu sax di xool adduna ak waa adduna xoolinu xeebel lool ak di leen ak retaan mu ni suñu borom nag moo ko teel a teg ci aw yoon te noonu la baaxoo jëflante ak yonenteem ak nitam yëpp nit oli yëpp rawet na nag mu amoon fitra te mooy bind bu set wecc boo xamante ni jikko ji rafet la yor judduwaale ko ñu yaayam woy juróom wu jigéen woy juróom woowu di Soxna Jaara nàmputal ko pas-pas yoo xam ne daf ko nàmpaale màgge ko loolu moo tax mu dox ci tawfiq ci yoon wu jub moom sëriñ bi ba ay mboolem ay yëngutoom ak i dalam la ca daan feeñ lu wuute la ak li ak maasam di dox di def ngir ñàkk jaxasoo ak jamono bu nu muy sax ci béréb bi jaamukaay yàlla yi mel ne jàkk yi ak taqoo ak jataayoo ak nit ñu baax ñi jamono bu ne it muy soxla wala ko amoon njariñ xamul ay caaxaan xamul am pox yàlla yombalal ko ak mokkal mu teel a mokkal alxuraan dugg ci njàngum xam-xam daan ko jàng ci waajuram ndax boobu waajuram mi ngi bokk ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne seen jotaay ñiy doog a tàmbali ak ñiy jeexal ñëpp lañ fay daje ay at rek yu néew la am ba raw ñëpp raw ci fànn yëpp daal di dogu nag dogu gu tar jëm ci lu koy amal njariñ ci wàllu diineem daan yu xamte ko lool di xool xam-xam yi nit yi tasawuf yu jëkk yi soobu it seenum ngir ci dëddu àdduna ak ci teggin